asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. bala ñoo ñëw ci suñu waxtaan wu am solo lool dañuy ubbee kàddu yu gàtt rek jëme ko ci yenn jëmm ndax jaraluñu ñu ñoom ñuy def waxtaan exclusivement di leen ko jëme. li ñu bëgg a waxtaanee ak yéen nag moo ëpp solo lool fuuf te am solo goo xam ne gi yaakaar naa ni dina jaadu ci képp koo xam ne kii loola ñor na la nga bokk ci ñi koy partagé ba rawatina ñi nga xam ne suñuy bokk lañu nekk bitim réew ñoom ñu jot ci xam ni kenn seetaanu leen kenn ginnaaweelu leen. bala ñuy tàmbali suñu waxtaan dañuy kon ubbee ci Idrissa Diop ab woykat la boo xam ni bii mënuma waat ci ay atam de yaakaar naa ne juróom benn fukki at yi romb na ko ndax ñun ñii bi ñuy xale booba moom nekkatul gune te ñun dootuñu ay gune. kooku nag dundam yépp ci loolu la ko def ndax ba ma ko xamee man ci loolu laa ko xam xamuma ko ci leneen tëgg ak woy nga xam ni at yii yépp Sénégal nekk ci njàqare nekk ci tiis nekk ci ay nattu yoo xam ni yii kenn teguñu ko lu dul Ablaye Wade ak Macky Sall lëmbaaje suñu dund gi sànq suñuy alal tooñ ñu toññar bi ñu faat fi ay bakkan nag yu dul jeex kenn déggul Idrissa Diop mu ñeppi gémmiñam mu wax fan yi rek mu mel na jekki-jekki ku dekki ci bàmmeelam ne ñoxeet di réewu làmmiñ di wax a ndokk ba mu amee ñu ko tontu ndokk ba mu amee ñu ko tontu ndax fii de nga taxaw di défendre Bah Diakhaté nga ni ñaata kaa ngi fi gisoon yu war a défendre te waxoo ca yoo xam ne ay tooñ dong lañ doon dund ci réew mi nga ne patt noppi kon continue à la fermer moo gën. dégg naa tamit ku ñuy wax Mamour Cissé mu naan Sonko day mélanger xàmmeetul xamul ne nekkul la mu nekkoon nangam kenn laaju la ko yow ak Papa Samba Mbuub mi wax naan jël naa sama retraite politique xanaa retraite forcée la retraite forcée yow tuuti nga mag Ablaye Wade mi nga xam ni moo la faloon joxoon la cër yim la joxoon boobaak léegi loolu liggéeyal réew mi lan ci politique xanaa ay sale besogne yéen ñëpp a yem vous êtes des dinosaures et des mammouths. Votre place, c'est les musées. Musée yële seeni yax lañ fa waroon a teg nit ñi di leen xool naan ah ndeysaan kii mooy Mamour Cissé ndeysaan ah kii mooy Papa Samb loolu ngeen waroon a dund yéen may nit ñi jàmm. Fermez vos clapets ak Idrissa Diop on ne vous demande pas votre opinion retraité ak politique ak nangam yéen dem leen ngeen bal leen ma baat beeti sawite tëri. pareil nag pour ñi nekk ci réseaux sociaux yeeg yenn chaîne YouTube yeeg yenn plateau yi di wax rek di dem heureusement ba nga xamee ne amuleen benn niveau heureusement te yaakaar naa ne ñi leen di déglu bu ci amee ñoo xam ne ñii seen xel yi ni ma ko waxee woon démb dañ leen a tayle am na fi ñoo xam ne ñii lu ngeen di waaj a wax rek xam nañ ko waxumalaak nag li ngeen wax ba noppi. Vous êtes nuls. Le niveau est très bas. Ça vole trop bas même. yéen su ngeen duggoon ci biir nekk xoolaat seen bopp ngeen xam ni waru leen a wax ci penc parce que ay njaaxum rek ngeen di wax. ay njaaxum képp ngeen di wax xanaa amu leen ay ñu leen di defal ak seetlu seeni doom wala seeni jabar wala boog du ngeen àggee ñu ne leen toj ngeen fi tey toju leen fenn ngeen tojul. bu ko defee bokk yi ñu ñëw ci suñu waxtaan wi am solo lool te bëgguma ci woon a def ñeent ba juróomi minutes yi ma def fële ci loolu
bi ñu defee vidéo bi wax ci affaire ambassade yi démb commentaire yi nga xam ne moo ne ci vidéo bi moom doy na nat ku ko bëgg gis demal nga gis ko ñaata nit ñoo commenté wax jafe-jafe yi nga xam ne nit ñoom ñi ngi koy jànkonte waa Espagne waa Turquie waa France waa États-Unis ci jafe-jafe yoo xam ne diggante consulat ak ambassade lañ fay jànkonteel jéggi siraat booy seet moo ko gën a sedd ci ay mettit mbugal ñii woo ma appel ñii yónnee ma vocal ñii commentaire yi gis ngeen ko ku ko weddi moom demal ci commentaire yi rek jafe-jafe yu jéggi dayoo say këyit jeex sa passeport jeex nga dem déposer ji passeport pour mën a renouveler yow wala nga renouveler woon nga say këyit waaye il faut que nga yóbbu sa passeport bu nekk à jour pour jot ci sa këyit nga dem ambassade ñu lay këll-këllee Turquie moom sama benn doom moo ma woo tey ji wax ma ko buñ la jàppee ci mbedd mi contrôle de papier fekk ñu ci yow këyit kaso lañ lay yóbbu téye la ca kaso ba kon yaakaar naa ni nguur gi seen priorité absolue tey bokk na ci wàllu diplomatie ñu yabal ay mission d'inspection et de contrôle waaye bu ñu demee mën nañu dem ci ambassade yi de façon inopinée nag nañ leen bett bu ñu xam ni yéen a ngi ñëw jekki leen rek ne jësub ci biir ambassade bi ba xool nu ñuy doxalee ak yan condition fa nekk ñan ñooy liggéey ak ñu liggéeyul faawu contrôle bu mel noonu lay doon bu ñu xamee ne yéen a ngi ñëw danañu sangu ji puudaru ji defaru ne dojj toog di leen xaar di leen bëgg a woon image bu rafet fekk image yu rafet newu fa absence ba na tulleeg man la liggéeyuñu xëyuñu gontuñu tappale dong la ñuy liggéey ci biir ambassade yi kon war ngeen a yebal ay mission ñu dem bu ñu demee nañu toog ak seen doomi réew ya fa ne am nañu ay association yépp nag ak daayira yi woo leen ñu toog mission ba bu mu doon mission lu dul dem déglu ji seeni doom ñu wax leen seeni jafe-jafe ak ambassade yi ak consulat yi ngeen xam ni ambassade yi ak consulat yi waruñu woon exister xaw ngeen kon mën a dénk mbir yi seeni doomi réew ya fa nekk ñu nekk seeni ambassadeur parce que nag diplomatie daraja ji mu am su ngeen jëlee nit jox ko ndax diplôme am wala xam-xamam wala expérience am mu dem di mbaañaxe seeni doomi réew di leen toroxal di leen ñàkkal fayda di leen jaayi réewande ngeen jële leen fa ngeen jël sax ci gune ya fa nekk ñoom ñu lijjanti seen bopp wala boog ngeen neex ambassade amul waay lu waay neex na ko lijjantee boppam te ngeen bañ a tànqal nit ñi war ngeen yebal tamit ay mission les mêmes missions peuvent faire la même chose ñu dem ci réew yooyu xool ndax am na seeni doom yu nekk ca kaso ya ñu xool condition de détention ya nga xam ni moom lañ fa nekkee am nañ ci droit doomu Sénégal bu nekk Turquie wala mu nekk France wala war ngeen a xam ci yan condition lañ ko téye kaso ak luñ ko mën a téye nag ak luñ ko mën a téye day am xàqu ci waa réewam mën a dem xam ca la mu ne ndax nag yéenay lien bi ci am solo yaayam a ngi fi Sénégal mënul dem baayam a ngi fi nijaayam a ngi fi ak lu mu fa mën a def nag loola moom leneen la waaye war ngeen a xam ci yan condition la nekk ca kaso yooya mu nekk ñoom immigré yi ku ci amul mën ngaa wax lu la neex waaye boo ci amee mbokk wala nga am ci xarit wala nga am ci am di jàmm xam ne ay jàmbaari fàkk tëdd lañ wallahi duma diwal kenn pomaat man li ñu nekke foofa ca réew moom ak li ñu nekke fii ci réew mi ay jàmbaari fàkk tëdd yoo xam ne yi jom ja ca ñoom fulla ja ca ñoom fayda ja ca ñoom état du Sénégal bari na ci yoo xam ne état ko waroon a def am na ci ñoo xam ne accueil ñu ngay jéem am na ci ay bërëb yu daayira am na ci ay bërëbu association am na fa ay yu nekk nga fa yoo xam ne ñooñee fu xale tumuranke boo àggee ci ñoom lu mu gàtt-gàtt danañ dalal sam xel lu mu tuuti fukki fan ak juróom ba sam xel dellu si ku fa faatu ñoom ñii du état du Sénégal ñoom ñooy dajalaatu indi la bien sûr am nay assurance yu def leneen waaye ñoom li ci ëpp ñoo koy def kon loolu
état war na ci bàyyi xel lool waxuma laak nag apport bi ñu am nag ci suñu économie nationale. man Louga gii laa yàgg lool def fi fanweeri at ak juróom benn 35 ans 36 ans bi may ñëw Louga booba tukki yaakaar naa ne ci li gënoon a yomb la bokk. passeport daanaka boo ko amee lijjanti yu yomb nga dem tukki. ginnaaw bi mbir yi di jafe ak yeneen ak yeneen ak yeneen fekke naa fi lu fi tukki def bari na fi kër goo gis taax muy jawli jëm kaw bari na fi koo gis muy tabax kër bari na fi koo gis mu takk jabar tukkee ko may loolu ànd ak di daan dooleem ci ñaq xam naa fi ñu dul jeex. boole kook am ci association yoo xam ni ñi ngi def ay jëf yu nit ñi gis nag ci dëkk bi. fii xam naa ko fii ci Louga gi ñoo xam ni ñi ngi maye ay lal hôpital bi ñi ngi jàppale ay kër gis naa ci ñu fi tabax ci ay kër ay douche ak yeneen ak yeneen ak yeneen te ay doomi Louga gii lañu. kon ñooñu ñu jara fullal lañu ñu jara faydal lañu ñu jara dimbali lañu ñu jara jàppale lañu. kon loolu nag nguur gi moo ci war a taxaw jot na nag loolu du luy xaar. parce que condition yee suñu doom yi nekk bitim réew dafa war a jeex. ñaata vidéo ngeen fi seen nag ci jamonoy Macky Sall ci jamonoy Ablaye Wade ñuy ñaxtu ak a jàmbat li xew ci consulat yi ak ci ambassade yi. am na ambassade yoo xam boo fa duggee benn làkk lañ fay làkk wenn làkk wu bokkul ak wolof nag laa wax li may wax du ma sos wallahi du ma wax baat bu ma xamul. loolu nag moo tax ñu war a delluwaat ci république ak citoyenneté loolu la ñuy àggalee suñuy wax. bala ñuy wax ci loolu sax ñu waxaale 500 000 francs yi nga xam ni moom la ñuy jox jabari ambassadeurs yi te xëyaluñ ñu gontaluñ ñu. seeni jëkkër lañu amal soldo seeni jëkkër lañu yoral soldo yoraluñu leen ko. loolu dafa war a bokk ci liy dakk. weer wii ñuy jëm incha allah muy weeru tabaski war naa fekk président Diomaye ak premier ministre lijjanti loolu ba mu féete boor. yoraluñ leen soldo seeni jëkkër lañ yoral soldo. loolu it lu bokk ci incha allahu ñu ngi leen ciy xaar ba xam danañ am réaction wala du am réaction. lu jaral lijjanti la. xëyaluñ leen ñu gontalu leen ñu. loolu nag lu jara bàyyi xel la incha allah ñu ñëw ci citoyenneté ak république. citoyenneté ak république mi ngi jeex ci Ablaye Wade la commencé. gis nga mbokk yi li ma naqari rek xëy na sax gis mu ko ma ko wax benn ñaar danañu yaakaar ne dama singali Ablaye Wade. waaye man day xam gi ma xam Ablaye Wade ak jëfam ci réew mi moo tax du ma tudd Macky Sall te tudd ma Ablaye Wade. am na nag ci wet yu bari yoo xam ne Macky ko yées maa la wax lii fuuf. ndax Ablaye Wade amoon na un peu d'humanité amoon na tuuti humanité amoon na tamit côté boo xam ni boo ko naxee jot ci boo ko neexalee kii gaynde gu tax la baa doolo kàppaañoori looloo leen wuutale nga xam ni dañoo yóbbu république à genoux à la limite waxuma sax à genoux moribonde di sukkuraat république dafa sukkuraat ci seeni loxo. bu leen fàtte le cas de la maison du Sénégal à New York. Ablaye Wade ko jëndoon moo ca nekkoon Macky Sall dikk saxal ko. loolu bokk na ci défi yi nga xam ne président Diomaye ak premier ministre am ak seeni jawriñ war nañoo taxaw lijjanti ko xam kër googa la fay xew ak ndax war na faa xew. bu leen neexee ñu soppar ñu ko jël kër ga yi def fa ambassade du Sénégal comme ñoo ko moom. wala ñu seet leneen luñ fa def loo xam ne dana amal njëriñ askanu Sénégal. su mënta nekk ñu jaay ko delloo si alal ji fii mu dugg ci suñuy koom ñu xam ko. waaye loola wërta continuer ay mbandaar yi rek nekk fa tëdd di def lu leen neex. loolu wërta nekk. loolu daal mbokk yi mooy li nga xam ni kuy bëgg a dégg dëgg da ngay dégg loolu dugal ko ci sam xel. dégg naa nag benn collectif boo xam ne bii nee ñu dañuy taxawu Cheikh Tidiane Ndao. jaadu na ku nekk sañ ngaa taxaw sa mbokk bu nekkee ci ay jafe-jafe. ku nekk war ngaa mën a taxaw sa mbokk quel que soit nag la mu def ak la mu ñàkk def. loolu lu war la. kooku lu war la zaliman aw mazluman lu war la. waroon nañu def nag zaliman
téye ci loxoom xamal ko ne ko yaa tooñ loolu moo waroon a jiitu waaye boole ko taxawu ko jaadu na mais booy taxawu nit te fekk mu tooñ nga bëgg koo jëf darajay ku ñu tooñ su boobaa defaroo da ngay yàq suñu boroom tabaraka wa taala joxar bi na leen baaraam yaa ayyuha alladina amanu kunu qawamina lillahi shuhadaa bilqisti wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala an laa taadilu idilu huwa aqrabu li taqwa wattaqullaha inna allaha xabirum bima taamaluun loolu suñu boroom moo leen ko joxar bi baaraam yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm yàlla bu ngeen di taxawal leen yàlla taxaw leen taxawaay boo xam ne yàlla rek a tax ngeen koy taxaw yàlla rek bu am nag ay parparloo ak i féete ak i féet di géew déedéet ku ko ci def na la leer ne fa nga féetewoo yàlla ci xisbu seytaan nga féetewoo ci xisbullahi kuy taxawal ngir yàlla du mbokk gi daara du bokk gi jàkka du déedéet taxaw leen ngir yàlla kon li ci waadu mooy su fekkee ne nit dafa tooñ da ngay téye ci loxoom ne ko yaa ko tooñ shuhada bil qisti bu ngeen di seede leen ci seede gu xam ne gi dafa maandu wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala an la taadilu nit lu ngeen mën a jote dig wu mën a nekk ci seen diggante bu mu la jañtal ci nga koy seedeel di ko atte ñàkkal déedéet ak ku mu mën a doon ay la yëwan dañ laa tooñ même bu doon sa noon boo xam ne bii rey na sa doom saa yoo xamee ne am na ku koy bëgg a ñàkkal ak xam taxawal quel que soit la ngeen seq du joteeg lii nga xam ne moo ko gaar tey yàlla rek tax nga ne ñi koy tooñ bàyyi leen tooñ gi ngeen koy tooñ su dee mooy tooñ nga nangu tooñ delloo ña nga xam ne ñoo tooñ loolu moo war a am waaye taxaw fii di joxar bi nit ñi dégg nga amu leen xolub jullit dégg nga nangam xolub jullit bi dafa waroon a jiitu ci ñi nga xam ne ñoom la ñu joxar bi xolub jullit mooy doo wax nit ñi lu ñaaw doo seedeel nit ñi lu ñaaw doo ŋàññi nit ñi doo defoon jëflanteeg ñoom li suñu boroom ak yonentam tere loolu mooy xolub jullit su fekkee ne defoo loolu def safaan ba lu la waay def lu ne yow ak say bokk da ngeen koy muñ booleeg di wuti pexe da ngeen di muñ loola di defi pexe waaye faw ngeen muñ loolu te nangu ne mooy dëgg ko defee foofu la ñuy yemale kàddu gi ba beneen asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu